asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp. waaw mbokk mi doon laaj ci wàllu fuddan boobu ñu waxoon ak tuuti limon, ndoxu limon tuuti ci wàllu kanam wala sax yaram bi yëpp, der bi yëpp, wante ñi nga xam ne am picc ci kanam, picc kanam yi wala kanam bu xaw a ñegas bu am ay taas mu bëgg mu leer. waaw fuddan day dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne wax nañ ne sax ci lu yàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ko masana jàmbat ci wàllu tànk yi métti mu ne la demal tay fuddan. te loolu suñ mag ñi fi xam nañ ko, gis nga sax fii soxna yu bare bare dañ koy jëfandikoo di ko boole ci ñuy waajee di ko jekkale seeni taar, wante yemu ci day faj. xëy na danañ ci ñëw ci wàllu tànk, ci wàllu karaw, ci wàllu yaram bi yëpp ay njëriñam, ndax bokk na ci njëriñam mën a faj lool, ndax ferñeent yu bari yu mu yor, surtout ñi nga xam ne seen karaw day ruus, ñi nga xam ne ba tey it ñu am jafe-jafe ci seen yaram, xam ne yaram yi ni muy mel, der yu dee yeeg yooyu da koy faj. wàllu picc yeeg noonu bokk na ci tawat yi di laal wàllu deret, xeeti siti yeeg yu mel noonu ba ci xeeti néewi yeeg yu mel noonu ba ci virus yi di tàbbi, xeeti kura ba di taab yeeg yu mel noonu yooyu yëpp moom mii da koy faj. ba ci jafe-jafe sax yi nga xam ne day laal wàllu soxna, rawatina sax wàllu góom, lakk-lakk, xëy na bu nekk danañ ci dikk ci nu koy jëfandikoo. tànk yi di xarak yu mel noonu ba ci bopp buy métti yëpp moom fuddan bi koy. wante li ñu taxat wax tey mooy kooku doon wax ci wàllu picc kanam yooyu sonal ko wala kanam googu di taas rek. am na ñaari xeet yu bari, waaye nag ñaar rek ñu tudd ko ci. bu dee borom picc yooyu wala kanam gi xaw a ñegas wala am ay taas wala bouton wala yu mel noonu, wala kanam yu niin yooyu, didim yooyu yëpp nga am fuddan bii, sunguf bi mu tooyal ko ba mu tooy, mu toqal ci tuuti limon. loolu nag am na yaram yu koy ñime, am ñu day sewe nag lu tuuti lu yem mu def. su ko defee léegi mu def ko comme genre masque diw kanamam noonu, bàyyi 30 minutes raxas. waaw waxuma sax loolu ci kanam, waaye même ci yaramam yëpp bu koy def. am na ko doon jongante di ko def, wante mu jigi macha allah kenn na raw ku ma raw. kon loolu soxna yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu kanam yooyu di ñegas wala muy taas wala muy xolle ko wala yu mel ne wala mu am picc yooyu, na jël fuddan bii ñu doon wax, fuddan bii su ko fuddan bi rek moo jël ci lu yem mélangé ko ak ndox ba mu kii, mu toqal ci tuuti limon mélangé ko ba mu jaxasoo, mu diw ko ci kanam waaw masque yooyu. bu koy def balay tëdd 30 minutes mu raxas, incha allah yaa defoon ñetti fan yu ne mu def ko, léegi mu tàggoog loolu ba mu set wecc. te loolu ñu bari jëfandikoo nag. bu fekkee nag kanam bu leer rek la bëgg, gunnaay yi moom na ko booleeg lem, na jël fuddan bi boole ko ak lem, mélangé ko ak lem, loo xam ne dana ko mën a def masque diw ko ci kanamam ba mu daj, mu bàyyi loolu sax boo ko mënoon même yaramam yëpp mu diw ko, bàyyi 30 minutes mu dem sangu ji. bu koy jëfandikoo mu itam léegi bu soobee yàlla yàlla na ko defal tawfeex boo xam ne ba ci wàllu yaramam ni mu bëgg mu mel moom macha allah. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp. waaw mbokk mi doon laaj ci wàllu fuddan boobu ñu waxoon ak tuuti limon, ndoxu limon tuuti ci wàllu kanam wala sax yaram bi yëpp, der bi yëpp, wante ñi nga xam ne am picc ci kanam, picc kanam yi wala kanam bu xaw a ñegas bu am ay taas mu bëgg mu leer. waaw fuddan day dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne
wax nañ ne sax ci lu yàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ko masoon a jàmbat ci wàllu tànk yi métti mu ne la demal tay fu dem te loolu suñ mag ñi fii xam nañ ko gis nga sax fii soxna yu bare bari dañ koy jëfandikoo di ko boole ci ñuy waajee di ko jekkale seeni taar wante yemu ci day faj xëy na danañ ci ñëw ci wàllu tànk ci wàllu karaw ci wàllu yaram bi yépp ay njëriñam ndax bokk na ci njëriñam mën a faj lool ndax ferñeent yu bari yu mu yor surtout ñi nga xam ne seen karaw day ruus ñi nga xam ne ba tey it ñu am jafe-jafe ci seen yaram xam ne yaram yi ni muy mel der yu dee yeeg yooyu da koy faj wàllu picc yeeg noonu bokk na ci tawat yi di laal wàllu deret xeeti siti yeeg yu mel noonu ba ci xeeti néew yeeg yu mel noonu ba ci virus yi di tàbbi xeeti kura ba di taab yeeg yu mel noonu yooyu yëpp moom mii da koy faj ba ci jafe-jafe sax yi nga xam ne day laal wàllu soxna rawatina sax wàllu góom lakk-lakk xëy na bu nekk danañ ci dikk ci nuñ koy jëfandikoo tànk yi di xarak yu mel noonu ba ci bopp buy métti yëpp moom fu dem koy wante li ñu taxat wax tey mooy kooku doon wax ci wàllu picc kanam yooyu sonal ko wala kanam woo di taas rek am na ñaari xeet yu bari waaye nag ñaar rek ñu tudd ko ci bu dee borom picc yooyu wala kanam gi xaw a ñegas wala am ay taas wala bouton wala yu mel noonu wala kanam yu niin yooyu di dem yooyu yëpp nga am fuddan bii sunguf bi mu tooyal ko ba mu tooy mu toqal ci tuuti limo loolu nag am na yaram yu koy ñime am lu day essayé nag lu tuuti lu yem mu def su ko defee léegi mu def ko comme genre masque diw kanamam noonu bàyyi 30 minutes raxas waaw waxuma sax loolu ci kanam waaye même ci yaramam yëpp bu koy def am na ko doon jongante di ko def wante mu jigi macha allah kenn raw ku ma raw kon loolu soxna yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu kanam yooyu di ñegas wala muy taas wala muy xolle ko wala yu mel ne wala mu am picc yooyu na jël fuddan bii ñu doon wax fuddan bii sunko fuddan bi rek moo jël ci lu yem mélangé ko ak ndox ba mu kii mu toqal ci tuuti limo mélangé ko ba mu jaxasoo mu diw ko ci kanam waaw masque yooyu bu koy def mu lay tëdd 30 minutes mu raxas incha allah yaa defal ñetti fan yu ne mu def ko léegi mu tàggoog loolu moom seet wecc te loolu ñu bëri jëfandikoo bu fekkee nag kanam bu leer rek la bëgg gunnaay yi moom na ko booleeg lem na jël fuddan bi boole ko ak lem mélangé ko ak lem loo xam ne dana ko mën a def masque diw ko ci kanamam ba mu daj mu bàyyi sax boo ko mënoon même yaramam yëpp mu diw ko bàyyi 30 minutes mu dem sangu ji bu koy jëfandikoo itam léegi bu soobee yàlla yàlla na ko defal tawfeex boo xam ne ba ci wàllu yaramam ni mu bëgg mu mel moom macha allah jërëjëf